yi war naa jiital ca bàmmeelam loo xam ni dana ko jariñ mu mën a dundal ay waxtoom moo tax Sëriñ Tuubaa di ñu xamal ca tasawudu sigaar ba tey nee na waman tab Sëriñ Tuubaa nee na bépp ndaw boo xam ni farlu na njëkkante ci lu baax su màggee dana nopp ndax ay cëram dana ko tàmm. bépp ndaw boo xam ni bi mu nekkee ndaw mi ngi jubli ci lu baax kooku su màggee dana noppalu ndax ay cëram dana ko tàmm. kon lu am solo ñu war ko bàyyi xel waaye bépp mag boo xam dafa nekkoon ci loo xam ni yàlla gërëmu ko ay caaxaan la weesagul de buntu yu tëjoogul de moo tax Sëriñ Tuubaa daan ni wa man tadaaraka lasi xat faata minal laga wa ammaral aw xaata mu dul la wax di bi tawbati nusuuxi wal ixbaali ilal ilaahi faaza bil kamaali. képp ku nekkoon ci naka sudul noonu waaw bàyyi na ko léegi nag dundal waxtu ya tuub gu sell jublu boroomam kooku dana am texe gu ma sëkk ànd ak gaa yi taxe wa man tadaaraka lasi xat faata minallah wa amaral aw xaata. kon dundal waxtu yi ñëwaat na foofu kon Sëriñ Tuubaa dañuy bàyyiloo xel bu baax a baax waxtu ngir ñu mën koo dundal li ñu koy dundal nag bokk na ci tuub gu sell. kon bul xeeb dara moo tax Sëriñ Tuubaa waxoon ni bul xeeb dara doonte lu néew la yéene lu baax waxal lu baax jëfal lu baax ba sax na nga jéem a jikkoo jikko ju baax doonte benn jikko ngay tàmbalee jëm ci kanam. Sëriñ Tuubaa daani ndax lu néew loolu nga jëf lu néew loolu nga def moo lay xëcc bu yàggee mu bari su baree moo lay xëcc jëmale ci loo xam ni amul ab yamukaay benn bu baax tey suba benn bu baax ginnaaw suba benn bu baax bu yàggee day bari loo gën a dem mu gën a bari googu nag mooy dem ba àgg foo xam ni dootul jeex ila nihaaya amul ab yamukaay moo tax lu baax dara jërul xeeb ni nga ko waxe woon léegi. Sëriñ Tuubaa nee na bëccëg ak guddi ak bëccëg ñaari ndaw lan yoo xam ni yàlla du ko yónni ci bépp mu kàllaf képp ku nekk mu kàllaf yàlla yabal la yónnee la ñaari ndaw la yónnee ban ak ban guddi ak bëccëg ñaari ndaw yaa ngoogu war a yor seen big ak fooy war a note lépp loo war a def war a dem yóbbu ko mi ngi ci xikma bi Sëriñ Tuubaa leeral ko moo tax mu ni lu baax mooy ñamu àjjana waaye ay ñaawteef mooy ñamu sawara. lu baax naka la nekke ñamu àjjana sëriñ bi di ñu ko leeral nee na ndax bëccëg bu ñëwee day ñëw ci mu kàllaf mi kon bépp doomu aadama nga yëg ko nga bañ koo yëg guddeeg bëccëg saa yu nekk yàlla yabal na la yónnee na ko fi ne ñu ngi ci bëccëg kon bëccëg gi taxaw na ci ñun lan la wax nee na defal lu la neex ci lu baax loo jiital ëllëg defal loo bëgg ngir ëllëg mu mën laa jariñ waaye bul def dara loo xam ni ëllëg bëggoo ko kon message boobu la andi woon bëccëg gi nee na defal lépp loo bëgg mu jariñ la ëllëg fa nga jëm waaye bàyyi lépp loo ragal mu mën laa lor ëllëg fa nga jëm. bëccëg ga jeex na day dem di yóbbu lim jot a bind li doomu aadama jot a jëf moom la bëccëg gay yóbbu suy dem su demee lan lay wax suy dem malul ala bu leen rombee lan la ñuy wax noo gisee diw sàngam ay na fulaan ana diw sàngam ci lan la nekk ci lan la bàyyi ci lan nga ko fekkoon muy nettali ca lam ko fekkoon ca lam ko bàyyi ca lam doon def bëccëg gaay nettali. naka noonu guddi bu ñëwee itam danaa la jëfal lépp loo bëgg mu jariñ la ëllëg waaye bàyyi lépp loo xam ne bëggoo koo yóbbuloo ëllëg naka noonu bu di guddi ga jeexee guddi gaa ngay dem romar waa malo ala ñu ni ko ana diw sàngam ci lan la nekk lan lay def ci loo ko bàyyi muy nettali ca lam la fekk la ngay def ca lam la bàyyi. bis boo xamee ni nag nit ki faatu na lu baax lan bindoon ca téere jëfam booba mooy ñëw nag ci bàmmeelam mu di ko gis di ko xool di békk ngir lan
xam na ni lu baax lii moom moo koy jariñ ndax mooy ñamu àjjana waaye bu dee safaan itam naka noonu lu bon la mooy ñëw ci kanamam taxaw mu xam ne lii mooy la koy yóbbu wala yaasu billah bu ko tuubul moo ko yóbbu ca safaan bi ndax lu bon bàkkaar mooy ñamu sawara yàlla nañ ci yàlla musal noonu la ko Sëriñ Tuubaa andee ci xikma ba dañ koo tënk rek kon ñaari ndaw yooyu lu mat a bàyyi xel la guddi ak bëccëg ñi ngi dem ak a ñëw rek koo gis nga naan jamono ji dafa gaaw at yi dafa gaaw bis yi dafa gaaw weer yi dafa gaaw lu mu gaaw guddeeg bëccëg mi ngi ñëw di yóbbaale leen jëf ci bis ci guddi ga lu mu gaaw bëccëg gi mi ngi ñëw di yóbbaale leen ñu jëf ci bëccëg gi yàlla nañu yàlla dimbali te xeeriñ ci lu baax suñuy wax ñu mën koo dundal ci lu yàlla gërëm moo tax Sëriñ Tuubaa wax na ni boo bëggee jariñu ci mbirum àdduna lépp looy def na nga ko yéene te nekk loo xam da nga ko yóbbuloo ngir ëllëg yawmal xiyaam boo bëggee jariñ ci àdduna lépp looy def na nga ko yéene te nekk loo yóbbuloo ëllëg yawmal xiyaam xam nga daa am ko mu sa wax ni jàng xam nga dañoo wax ni jàng suratul waaqi'a ab hadis la képp ku koy jàng guddi gu nekk sunu borom dana ko fegal ñàkk suratul waaqi'a képp ku koy jàng guddi gu nekk sunu borom dana ko fegal ak ñàkk loolu la nu ab hadis la am ko wax ni waaw jàng alxuraan ngir fekk ak ñàkk loolu moom baadu àdduna maam bëgg alal ngir tax ngay jàng alxuraan am ko wax loolu moom xanaa foofu la xalaatam tolloon bu demee ci Ihya Ulumuddin mu demee ci Ihya Ulumuddin imam Ghazali dañuy leeral loolu nee na jëpp jëf jooy def àdduna ngir wut ci ab yóbbal àllaaxira xamal ni nekkatul mbirum àdduna lépp looy def ci àdduna ngir yóbbuloo ko ëllëg yawmal xiyaam nekkatul mbirum àdduna kon ka jàppoo ni jàng alxuraan ngir am alal loolu daraa ngi ci ndax xam ne bu dee rey jàng suratul waaqi'a guddi gu nekk ngir am lu la doy ngir am fàggulu dagan ba nga mën cee dundal sa njaboot ba nga mën cee def lu baax xamal loolu tuyaabal lu baax lu lay jariñ la lu ma tax bàyyi xel bu baax a baax jëlaale leen ko suratul waaqi'a mu ngi noonu suñ waxtu yi daan kii ci guddi gi ku mokkal waaqi'a na nga koy jàng ku ko mokkal sa téléphone boo ko ci mënee dégg di ko déglu bu yàggee mën nga koo mokkal mbokk yi kon lu am solo ñu war koo bàyyi xel bu baax a baax dundal waxtu yi xam nga baaxiyaatu saalihaat xam naa waxtu waa ngi dem ñu tënk rek baaxiyaatu saalihaat muy subhaanallahi walhamdulillahi wa laa ilaha illallahu wallahu akbar subhaanallahi walhamdulillahi wa laa ilaha illallahu wallahu akbar daa bari ay ngëneel yu baree yoo xam ne nit ñi xamuñu ko daa bari ay ngëneel yu baree yoo xam ne nit ñi xamuñu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni xuzu junnatukum jël leen seenu pakk maanaam wut leen li leen di baare wut leen lu dox seen diggante ak sawara wut leen baaraas bu dox seen diggante ak sawara xuzu junnatukum ba mu ne wut leen ab baaraas saxaaba ne ko waaw ban baaraas lañ war a wut jàpp ne ab noonu day ñëw noonu dañ leen waaj a songu si noonu yi dañ leen di waaj a songu si ñu ni ko waaw ban baaraas lan nga ci jublu mu ni baaxiyaatu saalihaat subhaanallahi walhamdulillahi wa laa ilaha illa allahu wallahu akbar kon baaraas waxul baaraasu ngir mën a mucc ci nooni waxul baaraasu nga def maanaam baaraasu nga tabax sa kër defar miir bi wut buntu ba gën a dëgër def feer ngir xar yi nga fa dugal kenn bañ koo jël waxul baaraas boobu de waxul baaraasu tëj sa kër nam gën a kii def courant ca kaw ñenn ña wala luy maase wala luy gaañe ngir bañ kenn jaar fa jël dugg ca biir waxul baaraas boobu de loolu baaraasu àdduna la baax na def ko ngir sàmm sa alal waaye baaraas bii dox sa diggante ak sawara sang ba nee na mooy baaxeetu saalihaat subhaanallahi walhamdulillahi wa laa ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al azim nee na baat yooyu ëllëg yowmal xiyaam dana ñëw nekk loo xam ni day fege day aare da lay musal
baaqiyaatu saalihaat kon lu mat a bàyyi xel la. xam nga bu ñu jullee ba moom la ñuy wax subhanallah fanweeri yoon ak ñett, alhamdulillah fanweeri yoon ak ñett, allahu akbar fanweeri yoon ak ñett. nañ ci farlu bu baax a baax. dégg naa ci Serigne Chambay sama ba tegeekul ci xadis bi Serigne Chambay moo ko wax, nee na warlu nan àjjana képp ku ko saxal, warlu nan àjjana képp koo saxal. moom sax de moom ñu ci risaala xam naa saraba laa àggagul. baaqiyaatu saalihaat muy loolu képp ku ko saxal warlu nan ko àjjana. lu mat a bàyyi xel bu baax a baax a baax. waaye sama classe gi day buñ commencé baaqiyaatu saalihaat buñ sëlmalee ñuy yàkkamtee maa ngi yàkkamte jël sama téléphone di bës di xool du ma teewlu sax la may wax man foofu laa toll. yàlla ma yàlla dimbali ma ba mën koo teewlu. waaye ñu xam ni baaqiyaatu saalihaat boobu wax nañ ni Serigne Chambay moo ko wax ku ko saxal warlul nañ ko àjjana. allahu akbar mbokk yi kon farlu bu baax a baax a baax dundal waxtu yi ci tudd yàlla. farlu baax a baax a baax dundal waxtu yi ci xalaat mbokk yi xalaat. bari nañu ko ragal toog sa ruq ni nii bala neex sax nga def sa loxo nii wala nga téen noo def sa loxo baax na waaye teewlul diggante boo xam da ngay xalaat. mbokk yi la gën sax mooy fu wéet bu la neexee nga doxantu dem ci àll bi ñax yeeg yooyu verte bi nga koy gis wala ci ron garab toog di xalaat la ngay xalaat. am na buntu ci Masaalikul Jinaan ab buntu lëm Sëriñ Tuubaa andi ci naka lan war a xalaate njariñul xalaat li nu war a xalaat li muy jariñ mi ngi ci Masaalikul Jinaan kon lu am solo la lool toog di xalaat. li gën nag ci koy xalaat ku mel ni man mosoo ko woon a tàmbuli li ñuy dundale waxtu laay wax nga jël benn temps rek ci sa wax ni bis bu ne danaa toog nangam minute toog di xalaat 2 minutes 3 minutes 4 minutes 5 minutes yaa xam naa toog diggante bii rek naa toog xalaat man. la gën nag ci koo xam ni man nga mel da ngay door a tàmbuli xalaat toogal nga xalaat yow li nga def ci ay rëcc sa digganteeg sa borom yàlla suturaal la ko. yàlla mënoon naa xaaw wi sa sutura mënoon na laa weer ca la nga defoon te bu ko nit ñi xamoon yow kenn dootu la nuyoog ñaari loxo ku la gis na ne waaw xanaa du diw sàngam yàlla suturaal la ca loola. toogal ab nga xalaat ni la yàlla suturaale mooy yàlla gu rëy mooy yàlla googu nga def sa digganteeg sa boroom yàlla suturaal la dimbali la kenn xamu ko nga xalaat yërmande yàlla ju baax ju kawe jooju nga xalaat ndimbalul yàlla lu rëy loolu ci yow nga tuub bu sell xalaat fas yéene dootuma dellu ci lu mel noona ngir sante yàlla mi ma suturaal ba def ma loola. commencé foofu xalaat ñaawte fi nga def sa digganteeg sa boroom rëcc yi nga def sa digganteeg sa boroom ngir matadik doomu aadama commencé foofu di xalaat. naka noonu ngay xalaat ba tey xéewal li la yàlla sottil guddeeg bëccëg yàlla la sottil ay xéewal guddeeg bëccëg ndax sa fàggu kese la ndax yaa ko fàggu sa bopp ndax sa doole moo la ko may na ko xaaru na waxee woon ci alxuraan maa ko sama liggéeyu ndey la maa ko liggéey sama bopp déedéet yàlla moo la baaxe loola. am na ñu la gën a sonn fuuf guddeeg bëccëg duñu noppalu te li nga am li la yàlla defalu la ko. xalaatal xéewal yooyu la yàlla jox nga mën ko cee sant bu baax a baax a baax. noonu ngay demee di xalaat àjjana ak xéewal yi fa nekk noonu ngay demee di xalaat sawara ak la fa nekk ci ay ak ci tartar dem di dem xalaat ni yàlla bindee àdduna bi mu yéeme loolu ay jaaruwaale yoo xam ni mën nga cee dem ba àgg ci foo xam ni mën naa koy njort lool. Sëriñ Tuubaa neen ci Masaalikul Jinaan wax nañ ni benn waxtu boo toog nga xalaat ko moo kawe jaamu yàlla am at wa axbaru ni ko Sëriñ Tuubaa waxe maanaam maa ngoogu teewlootuma baydi wi Sëriñ Tuubaa nee na jaam bi toog xalaat benn saa moo kawe jaamu yàlla am at bi fawqi saa la ko daanele muy am at xam naa imaam bu fekkee teewlu nga ko booy ñëw nga andi ko incha allah dana ñëw sax mën naa am waaye maanaam bi rek mooy li ci ëpp solo nag waaye mi ngi ci Masaalikul Jinaan Sëriñ Tuubaa ko wax nee na benn jamono nga toog xalaat moo kawe jaamu yàlla am at mbokk yi kon nan dundale suñuy waxtu ci xalaat nan dundale suñuy waxtu ci xalaat ni ma ko waxee léegi nag booy commencé xalaat nga xam fi ngay tàmmulee am na solo lool waaye bul xalaat mukk ci jëmmi yàlla na mel xalaatal ci kéemtaane yàlla yi mbind
xoolal mbokk yi mu jékki-jékki àll baa ngi wow korong boo jaaree fépp ngi wow korong garab yi sax yenn commencé lax muy dem di gën a wow dem di gën a wow dem di gën a wow ñu dem ba ci diggante bu gàtt yàlla wàccee am ndox lépp commencé di dundaat di naat kimtaan gu rëy rëy nekk foofu. kon am na solo lool ñu dundal suñuy waxtu ci xalaat naka noonu dundal suñuy waxtu ci tudd yàlla ne moom dafa yaatu moom tudd yàlla jàng alxuraan mooy li ci gën a kawe jàng alxuraan mooy li ci gën a kawe. képp ku yàlla dimbali ba nga feer ijji mën a nab ci alxuraan am nga xéewal gu rëy rëy xéewal gu màgg màgg Sëriñ Tuubaa nee na nga saxal jàng alxuraan bis bu nekk donte ñetti isib la te bu ko bàyyi mukk xanaa lu may ko am ngànt adim tilaawatan lisil kitaabi walaw thalaasata min al ahzaabi na nga saxal jàng alxuraan bis bu nekk donte ñetti isib la loolu mooy ki nga xam ne mel na ni kii mokkal na mën naa nam ci gaaw bis bu ne nga saxal ko ndax bokk na ci li gën a mën a fóot xolu jaam bi ni ko Sëriñ Tuubaa indee ci Masaalikul Jinaan mooy jëf ji ñu saxal jëf joo xam nit da koo saxal. kon yow mi saxale jàng alxuraan donte benn page la benn fooy la donte benn aaya la donte ñaari aaya la saxal ko rek da loolu bokk na ci liy fóot xol. wa axbaru bi fawqi fikri saa ibadat santi lazim taa noonu la ko Sëriñ Tuubaa andi ci Masaalikul Jinaan jërëjëf imaam wax nan ni dundal xalaat benn waxtu moo kawe jaamu yàlla am at. kon jàng alxuraan bokk na ci li gën a kawe ñu man cee dundale waxtu yi. naka noonu jàng xasaayid am na ñoo xam ni dañuy doyloo jàng xasaayid waaye buñ dégloo li ma wax léegi Sëriñ Tuubaa dafa wax ne na nga saxala jàng alxuraanul karim. kon yow murit bi bul wax rek man ci xasida yi laay yam Sëriñ Tuubaa day nee na la na nga saxala jàng alxuraanul karim. jamono xat na lool léegi sax nga bëgg koo jàng doo ko man waaye bu ci xeeb dara loo ci man rek jàngoo benn saar la benn aay la ñaari aay la jàng ko rawatina nag nga jéem koo settantal ci ku ko man jéem a settantal benn aaya ci alxuraanul karim mu kawe wàcce kaamil boo xam ne amul settantal wàcce naa ay kaamil wàcce goo xam dangaa romb rek jàll amul taxaw amul bàyyi xel nga taxaw ci benn aaya ci alxuraanul karim nga settantal ko nga xalaat jéem cee génne jéem cee jëfe jéem cee dundal say waxtu Sëriñ Tuubaa nee na moo kawe jàng kaamil boo xam ne amul settantal mi ngi ci Masaalikul Jinaan. kon loolu li ñu koy bàyyi loo xel mooy borom xam-xam yi nga xam ni toll nañ ci mën a settantal ñuy bàyyi xel bu baax alxuraanul karim. am na ci gaa yi yàlla ñoo xam ni danaan wàcce ay kaamil bis bi mën nañ cee wàcce kaamil wala ay kaamil sax ñu dem di dem ba xam ni mën nañoo toog weer duñ mën a wàcce kaamil ngir lan ndax dañoo bàyyi ndi ko naan daan jàng alxuraan déedéet dañoo tàmbuli di settantal yàlla li dañ ci wan ay maanaa ak ay secret yoo xam ni aaya buñ taxaw rek dañ cey yàgg lool kon settantal alxuraan ak di ko jàng bokk na ci li gën a mën a maye tuyaaba. ba tey ni ñuy dundale waxtu mooy di wird ñu bari bu déggee baat mën na leen a xaw a jaaxal wala mu xaw a kawe ci ñoom ñu ni wird xale du wird nanga wird amaguma jotug wird déedéet. wird mooy lépp loo xam ne yow da nga koo saxal ngir lan ngir dolli tuyaaba wird baat bi ci maanaa bi gën a yaatu mooy lépp loo xam ne yow da nga koo saxal rek di ko def ngir dolli tuyaaba loolu mooy li ñu jubli ci baat bi dëgg-dëgg. waaye nag am na wird yoo xam ni xaas la buñ ko waxee xel ya mën na caa dem comme wirdu maaxuus wirdu bi nga xam ni moom la yàlla baaxee Sëriñ Tuubaa mu jaare ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci weeru koor rawat na ci guddik laylatul xadar na mu ñëwee ci téere ba muy wirdul maaxuus. ñu bari mën nañ koo jël waaye day dan naan amaguma jot ñu bari dan naan day naa bàyyi ba ci kanam wirdul maaxuus bu nga xamoon li ci Sëriñ Tuubaa wax danañ ci gën a farlu bu baax a baax nee na képp ku jël wirdul maaxuus képp ku ko jël Sëriñ Tuubaa ko wax képp ko am jël na wirdul maaxuus di ko wird kooku aju na ci man aju ci Sëriñ Tuubaa lan moo ko gën a kawe lan moo mën a garanteel jaam bi wala taalibe bi ni ko yow aju nga ci Sëriñ Tuubaa yow bokk nga ci taalibe Sëriñ Tuubaa garanté boobu fan la ko jaam bi mën a jëlee waaye nag wirdul maaxuus moom képp ku ko jël di ko jëfandikoo am
am nga garantie yow moom aju nga ci Serigne Touba ndax Serigne Touba moo ko wax. am na ku mu doon tontu di ko laaj ni ko aju moom mi ngi aju ci jël wird dante bari na ay wax yu baree bari yoo xam ni mbokki doonaan ko ci wax waaye daal jàpp naa ni képp ku ko mën a jël gi moo gën bàyyi ga. naka noonu nee na képp ku ko jël wirdul maaxuus képp ku ko jël day dox digganteem ak seytaane du ko jige mukk day dox digganteem seytaane. mbokk yi képp ku yàqule noonu bi ko gën a yàqal moo di seytaane yàlla nañ ci yàlla musal. képp ku jël wirdul maaxuus yow xamal ni suñu borom dox na sa diggante ak seytaane. bu fekkee àggoo ci wirdul maaxuus ni ma ko waxee léegi am na ñaari baat yoo xam ne dafay oyof lool ci aw làmmeñ ñépp mën nañ ko waaye dafa dis gann ci balaas suñu borom dafa nekk ñaari baat yoo xam ne suñu borom da koo gërëm muy yan baat subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim ñaari baat yi subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam ñaari baat a ngi yu oyof ci aw làmmeñ la waaye dis gann ca balaas ya nekk ñaari baat yu yàlla sopp ñaari baat yi yàlla da koo bëgg ñaari baat yi yàlla da koo bëgg. mbokk yi nañ ci farlu bu baax a baax di ko dund suñu waxtu subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim bokk na ci liñ mën a dundale waxtu yi bañ muy dem rek ci noonu. naka noonu lu am solo sëriñ bi andi na ko xam nga bu demee ci alquranul karim dafa wax ni day tagg ñi nga xam dañuy tudd yàlla ci suba yi ak ci ngoon yi dañuy tudd yàlla ci suba yi ak ci ngoon yi. boo xoolee wird yi jamono yi ñu koy def mu nekk waxtoom mooy ginnaaw julli ci suba mooy suba gi ak ngoon gi mooy waxtu wi nga xam ne mooy waxtu wi ci gën. te alxuraan tagg na ñi nga xam ni dañuy tudd yàlla ci suba yi ak ci ngoon yi. ba tey sax wax nañ ni koo xam dafa julli suba toog di tudd yàlla ba jant bi génn kooku dañ ko jéggal ay bàkkaaram. xoolal loolu mbokk yi li mu baree tuyaaba ni mu rëyee fa suñ borom te mën cee dundale waxtu yi. ba tey bokk na ci liñ mën a dundale waxtu yi mooy déglu alquranul karim xam nga ki yàlla nattoo mën a jàng alquranul karim sa téléphone sa MP sa rajo mën nga cee télécharger alquranul karim tegal sa kër toogal déglul yow mi mënta jàng alquranul karim boo tegee di déglu alquranul karim ñi ngi lay bindal tuyaaba mel ni koo xam ne da nga jàng alquranul karim ngir yow sa ñàkk man. yow mi mënta jàng xasaayid mënoo koo jàng ci benn anam toogal nga déglu xasaayid jamono bi nga toog di déglu xasaayid waxtu bi nga toog nooy yi nga toog déglu xasaayid ñi ngi lay bindal tuyaaba tegal sa téléphone sa MP sa rajo nga déglu xasaayid. mbokk yi li tax may junj yi yëpp xam ngeen safaan yi tudduma ko mooy ñu baree bari jamono yooyu ña ngay déglu ci seen téléphone yeneen yoo xam ni yàlla gërëmu ko yonent bi gërëmu ko Sëriñ Tuubaa mu baax mi gërëmu ko. ña ngay seetaan yoo xam ne kazalika naka noonu waaye man fi ma bëgg mooy ni nga bëgg a dundal waxtu mooy yow bala ngay jëfandikoo yooya nga bàyyi yooyu yëpp fas yéene dundal sa waxtu ci loo xam da lay jariñ mooy da lay andil tuyaaba. wax naa la ko léegi déglu alquranul karim tuyaaba la déglu xasaay tuyaaba la déglu waxtaanu koy waxtaan li la xamal xam-xam sax mel na ni yaa ngi sàkku tuyaaba. Sëriñ Sambay waxoon na ko sàkku tuyaaba du caag ne rek da nga dem ca kay jàngale toog ci kanamam mu naa la waxal lii ngay tëral téere loolu gàtt na ëpp na loolu. nee na booy déglu ci télévision bi rajo bi booy déglu ci téléphone bi booy déglu ci sa télévision wala nga déglu ci sa rajo wala nga déglu ci sa téléphone boroom xam-xam mu di la xamal ngay déglu waxtaanam mu di la waar di la xamal mel na ni yaa ngi sàkku tuyaaba. kon yàlla yombal na mbir yi de yaakaar naa aw lay amatul yàlla nañu ko yàlla yombalal bu baax a baax a baax a baax. kon daal fi may wàccee kàddu gi moo di nañu farlu bu baax a baax a baax njëkkanteeg dig bi nañu farlu bu baax a baax a baax te njëkkanteeg dig bi. tukki woo xam ni bu xasee ñëw amul delluwaat te àdduna dafa nekk rombukaay waaye nekkul saxawaay àdduna jaarukaay la jaarukaay boo xam ne ci la ñuy mën a jëmbate ci la ñuy mën a jiye li nga xam ne ëllëg yowmal xiyaam moom leen fay jariñoo
adunya masratul axira adunya mamarrun laa maqar àdduna rombukaay bu gàtt la nekkul ab saxuwaay. kon li ci am solo mooy jaam bi farlu bu baax a baax diggante boobu nga xam ni dafay jaar àdduna mu man cee góorgóorlu yóbbuloo ca loo xam ni dana ko mën a jëriñ ëllëg yawmal xiyaam. xam nga ni ki mën naa xeb lu ndaw a ndaw a fekk loolu mën na ko yàlla mën na ko caa bindal tuyaaba joo xam ni xamul fan lay yem. Sëriñ Tuubaa andi na ko ci Masaalikul Jinaan. am na borom xam-xam imaam Junayd borom xam-xam la nitug yàlla la wax na ni fam nekk ëllëg yawmal xiyaam tuyaaba ji jeex na ba mu des ñaar rakka yoo xam ni moom la daan julli njël ñaar rakkaay fajar tuyaabay ñaar rakkaay fajar moom la fa dese xalaatal ñaar rakkaay fajar yooyu mbokk yi nga farlu ci bu baax a baax di ci dundal say waxtu. ñaari rakkaay fajar mooy yan ñaar rakkaay yi ngay julli balaa suba mooy ñaar rakkaay jiitu faratay suba ñaar rakkaay fajar xam ne bu noo dee noddug salaatu ci lañ koy door a julli ñaar rakkaay fajar yooyu xam ne mooy jiitu julli suba gi. wax na ni moom tuyaaba jëpp dagg na ba mu des ñaar rakkaay fajar mi ngi ci Masaalikul Jinaan. te ñaar rakkaay fajar yooyu sang ba neen sallallahu alayhi wa sallam rakkaatal fajri xayrun min ad-dunya wa ma fiha ñaari rakkaay fajar moo gën àdduna ak li ci biir àdduna. ñaar rakkaay fajar moo gën àdduna ak li ci biir àdduna. kon mbokk yi liñ mën a dundalee waxtu bari na jàng alquranul karim jàng xasaayid tudd yàlla zikar sabbaal istixfaar jéggulu yàlla foofu lay wàccee kàddu gi muy tuub bu sell. alxuraan dafa wax ni yéen jaam ñi nga xam ne da ngeen a tooñ seen bopp yéen jaam ñi nga xam ne da ngeen a tooñ seen bopp mooy ki jàpp ni moom def na ay bàkkaar yu kawe bàkkaar yu rëy bàkkaar yoo xam ni jaaduwul suñ borom nee na ko laa taxnatu min rahmatillah bul naagu ci yërmanday yàlla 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 mooy lan xamal ne yërmanday yàlla ubalagul la buntu ya ni ko Sëriñ Tuubaa andee ca xutba kori ak tabaski bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam xibaar na ma ni képp ku tuub ci sama xeet wi bala moo faatu danañ ko ràmm ëllëg yawmal xiyaam. allahu akbar axbarani rasulullahi sallallahu alayhi wasallam axbar la wax yonent bi moo ma xibaar xamal na ma képp ku tuub ci sama jaam njëkk muy faatu danañ ko ràmm ëllëg yawmal xiyaam mi ngi ci xutba bi imaam di jàng korite ak tabaski Sëriñ Tuubaa moo ko bind. kon mbokk yi nañ tuub bu sell suñu diggante ak suñu boroom jéggulu te dellu ci moom te xam ne yàlla ubul buntu yi suñuy waxtu lañ ci daan bàyyi muy neen ñu fas yéene amaat beneen taxawaay boo xam ni danañ sàkkal suñu bopp ay sas yu ni sas suñu bopp. salaatu ala nabi ay ngëneelam kenn mënu koo jeexal sasal sa bopp ay salaatu ala nabi yooyu def waxtu wu nekk te jëmmi yàlla tax waaye nag am na solo lool li nit ñi di gis nga def ko jëmmi yàlla tax waaye la ca gën mooy li nga xam ne sa diggante ak sa borom yow rek yaa ko xam. sa diggante ak sa borom yow rek yaa ko xam lu mu bari bari fexeel am loo xam ni sa diggante ak sa borom fexeel am loo xam ni sa diggante ak sa borom fexeel am loo xam ni sa diggante ak sa borom yow rek ñaar rek yéen a ko xam na nga deeyaalante ak sa borom na nga deeyaalante ak sa borom loo xam ni lu jaam ñi lu nu xam-xam dara ci yow lii moom na leen ump moom mu nekk loo am secret bu dox sa diggante ak sa borom ngir loolu ëllëg mën naa nekk loo xam ni ëllëg bu la ko yàlla fayee mën naa matale lépp loo xam ni yaakaaroon ko ci sa diggante ak sa borom ndax jëf ju sell joo xam ni yàgg yàlla rek doomu aadama xamu ko Sëriñ Tuubaa wax na ci lu kawe bis boo dajeeg sa borom mu la yow sama jaam bi yaa jëfoon lii ngir sama jëmm loolu mbokk yi lu mat a bàyyi xel bu baax a baax a baax yàlla nañu yàlla doolee xir ci boppam te saxal ñu ci kàddu yi xaw naa nuru ak ñàkk a tegaloo waaye lu ci mën a am rek ngeen xam ne lu ci jub ci ndimbalu yàlla ak mbaaxam lu ci jar jubbanti imaama ngi dana ko mottali wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa sallim yàlla nañu yàlla nangu seeni koor ak suñu jaamu yàlla. salaam wa rahmatullah wa barakaatu Serigne Cheikh jazakallahu anna xayra yal na yàlla fay la aw yiw yal na yàlla fay la yal na yàlla fay la yal na yàlla fay la yal na yàlla barkeel dandiku bu baax a baax a baax a baax yaakaar naa ni mbokk yi fi teew ñëpp jariñu nañ ndax wax ji dal na te macha allah leer na te xam-xame na loolu nag saa yu dajee ci waxtaan rek ña koy déglu dañuy am xiiwal di noos kon wax dëgg yàlla sant nañ la bu baax a baax
liñ yaakaaroon joxe nga sax lu raw suñ jot yal na yàlla fay la te yàggal la te barkeel fi nga bëgg ak ci xam-xam yaa ko xam te yomb na suñ borom yal na suñ borom defal la ko. kon mbokk yi ñoo ko déggandoo li nga xam ne Serigne Cheikh waxee na ko noonu xam naa dañ koy tëjal rek waaye luñ ci leer la amul ndax macha allah lépp leer na. nañ ci bàyyi xel bu baax ci waxtaan wi ndax waxtaan wi buñ koy def nit ñi ñoo tax nit ñi nag buñ ko déggee am na njariñ fuñ mën a nekk am na njariñ waaye buñ ñëwoon di ko déglu moo gënal ñi nga xam ne ñoom ñooy woote yal na yàlla fay leen aw yiw yal na yàlla fay la yiw xam naa bala ma àggal damay beral ak cant Serigne Bara Diouf DMT moo tax ñu ngi koy beral cant gu yaatoo yaatu boo xam ne ci mbokk yi lay jógee moom mboolem ñi koy jàppale ndax liggéey bii ngeen xam ni moom ngeen gis mu koy taxawee nii coobarewu la ak xidmaal sëriñ bi rek la koy defee waaye dara fekku ci alalam la ciy def ay coonam la ciy def loolu bés bu ne ñu leen koy fàttali ñu leen koy wax ñu ngi koy sant di ko ñaanal ci turu imaam mu ngi koy ñaanal wax na ko ay yoon sax kon ñu ngi koy jottali mbooloo mi ngeen doole ñu ko ñaanal moom ci liggéey yu am solo yi nga xam ni mu ngi koy taxawee ndax li ñuy def lépp am na solo xutba imaam yi ak li xew ci jumaa ji lépp bari na waaye fu nit ñi nekk ci àdduna bi fi ne mën nañ koo seetaan bu ci kanamee rek lii Serigne Cheikh doon wax daanaka bu delloo këram ak coono mi jànkoonteel dana ko di ngeen ko mën a seetaanaat wala di ngeen ko mën a dégluwaat te loolu lépp ay effort boppam la ay coono yu bopp la ay financement yi boppam la kon Serigne Bara yàlla na yàlla taxaw la sàmm la bu baax ñu ngi lay sant di la ñaanal ci turu mbooloo mi waxtaan wi nag xam naa am na solo lool li ci mata bàyyi xel rek moo di ni man damay xaw di jaaxle lu baree bari te jaaxle boobu ñëpp ñuy waxtaan wala ñëpp ñi am diine ak ñëpp ñi am xel nañ koy xaw di jaaxle moo di ñun fi ne koo ci ni woon doo taalib Serigne Touba day génn aw yet xeex ak yow koo ci ni woon doo ab jullit mu génn xeex ak yow waaye bu ñu tegoon ay balance teg foo xam ne fi la ñuy peese ab jullit ndax ñëpp ay nungu ñi may yéeg wala duñ yéeg ci balance bi. nga xam ne balance bi day wone képp ku yéeg boo dee ab jullit rek égu bi day daw ba sës ni ab jullit nga boo dee leneen mu daw jëm feneen naka noonu almurid yi ndax taalibe yi Sëñ Tuubaa yi nga xam ni ñun ñëpp ñu ngi koy wuyoo ndax nag ñu ngi koy doxal dëgg wala ndax ñu ngi ciy dox sax suñ kem kattan sax laa bëgg ndax dëgg moom yaakaar naa jafe na waaye ndax ñu ngi ci def suñ kem kattan ndax Serigne Cheikh boo dégloo waxtaan bii muy wax ni yow da ngay xaw a tiit lool ndax liñ ci déggee koo xam ni jàkka ji jumaa ji dana war a julli 2 heures yow di nga koy gis booy ñëw di julli si man nga koo romb jóge fu sori suñ mbokk yi ñu ngi leen di siyaar da nga gis ñu jóge fu sori kii wuf jàkka ji wala kii wuf jumaa ji ñi mujj ñoom da nga leen romb ci ñenn ñoo xam ni la ñuy nekk moom teew ca jumaa ji moo ko gën te nag léegi sax du rus a wax ni man de tey moom omelette sax laay am wala yu mel noonu wala misaal yu ndax xam nga da leen a jàngal leen yonent bi sallallahu dafa jàng ne ajjuma teel a dem ajjuma tabkiir teel a dem ajjuma njariñ lu rëy li ci nekk bi ko yonent bi di misaal wax ni ki jëkk dem daa mel ni giléem lañ ko jox di ko misaal ba àgg ci ku mujj gi mel ni ab nen lañ ko jox am nen ak giléem nag yaakaar na différence bari na lool alhamdulilah am na ñoo xam ni 2 heures de midi ñu ñëw ñeneen ñi waaye di nga gis koo xam ne nag moom day jige lool barab bi man fi am xew yu bari waaye moom day nungu sax far am omelette xam ngeen ko kon matul nen moom waaye nen buñ toj tasaare ko dolli ci leneen moom nee na sax léeg-léeg da koy nangoo am loolu nag xam nga boo ko nattee moom xam ak ndof nga koy jàppe wala loo koy bëgg a jàppe dëgg-dëgg ndax loolu njuumte bu rëy la ndax l'islam buñ koy jàngale nii ci ñiy déglu day mel ni lu compliqué waaye lu yomb la maanaam lu yomb la ndax boo déglu sëñ Cheikh li wax dundal waxtu wi mooy farata yi bu jàllee leneen li ngay def lépp jaamu yàlla la wax na leen ko fi boo xëyee di sàmmi sa jur ngàbb saw yat topp ci jur gi rek loolu jaamu yàlla la yaa koy soppi jaamu yàlla nag doo ko def aada yaa maa ngi fas yéene sàmm sama jur gi ngir ñu suur waaye du ma ci tooñ kenn jur gi tamit li ma ci am dama ko fas yéene jariñu ma ak sama njaboot loolu jaamu yàlla gu rëy la nga ngàbb sa gopp di dem tool nga ngàbb sa siiso di dem ci atelier ba nga ngàbb sa kere di dem di jàngale ji looy def rek jaamu yàlla lay doon ndax yonent bi salaam moo wax ni jullit moom léppam xiiwal la xiiwal googu nag ñun daa mel dañ koy fàttali ba bu ñuy jàngale diine ñu jàpp ni diine daa beru fee nangam beru fee loolu nag ay stratégie la yoo xam ni xëy na tubaab ak ñi colonisé woon sénégalais yi ñoom ñoo fi indi loolu maanaam fexe ba collé l'islam ci benn bis xam nga am na diine joo xam ne ci dimanche lañ ko collé maanaam nga ni diine ji yëpp lu la neex da nga def waaye benn bis sàngam
bis bii moom ñëwal def nangam loolu da nga koy seetlu sax boo nekkee ci réew tax da nga gis ni di nga gis koo xam ne col gu nekk lay col waaye bis àjjuma day sol yére wolof nga ne ko lu tax nga sol yére wolof mu ni tey la àjjuma waaye léegi loolu mooy lan yàlla moom moo ne ci àjjuma alxames àjjuma yàlla doxewul noonu loolu lu yàqute bu yàgg la boo xam ne dañ ko war a xeex maa ngi leen di nettali man ba ma nekk naa dëkk taax mag bu bis boobu bu ñuy sol yooyu man damay dem far sol ab jiin sax bu xotteku bu xaw am dagg ngir ñu laaj ma rek wala ngir ñu tudd ma rek ndax loolu dafa gàtt dafa kan ci ñun moo xam ni moom àjjuma lay génn àdduna kan ci ñun moo xam ne àllarba lay génn àdduna kenn xamu ko léegi nga ñu bëgg laa kole nag ci ne bis sàngam kon mooy diine ji loolu ci yàqu-yàqu yu yàgg yi li ci la bokk naka noonu kole ni al imaam ñoom ñi rek ñoo war a jàng alxuraan al imaam ñoom rek ñoo war a julli ñoo war a naafale ñoo war a woru gàtt loolu ci erreur yi la bokk nga àgg ca sax di nga gis koo xam ne léegi-léegi dañ koy déglu mu nekk war a nekk référence nekk nitu diine léeg-léeg moom au lieu que muy jàngale loolu wax ni leen dañoo war a def woor gàtt nga léeg-léeg moom boo toogoo ci jataay bi moom day wax baat boo xam ne day découragé nañ ci woor ndax léegi moom mooy jëkk ñuy wax weer koor mu ne man de gu mag gi rek waaw yow yaa war a jàngale ba naa gu mag gi yow kay jàngal leen téere bi boo mënul gu mag yàlla xam na ko wax yooyu ak yu ko nuru yu baree bari la du jeex yooyu tamit yu ñuy dund ak moom te mat a bàyyi xel lool li la koy wax nag moo di ni wax yi bu ko imaam di wax Serigne Cheikh di ko wax am na lu ñu koy lëkkaleel loo xam ne jàpp naa moom kenn mënu ko weddi ndax Serigne Cheikh wax na fi léegi lu am solo loo xam ni Serigne Touba moo ko wax ab xadis la tiblu na fi juróomi mbir yi ku ci nekk Serigne Touba ni da nga ci góorgóorlu balaa juróom yee xew juróom yi fi Serigne Cheikh tudd ndax ñun ñii ak ku mën a gàtt am xel mën a cee weddi benn yàpp ma ko yaakaaruma ko nit ki nga xam ne daa weddi ni yàlla amul sax nangu na ni dee am na léegi ndax ci ñun mos nañoo gis nit ku juddu am juróomi at toog fa rek ëppalu juróomi at ba faw yaakaar kenn mus koo gis ndax mus kenn a gis nit ku juddu ba am juróom-ñaar fa wala at yu baree bari te bi jaawul wala màggatul jàpp ma ni musulam kon ay étape la yooyu étape yooyu ñu wax ki ko wax ba nga koy gis sa bët moo wax li nga gisagul ki wax loolu ba nga jàpp ko moo wax li nga gisagul te loolu bu Sëñ Tuubaa noonu la ko do gëmee nga xam ne li mu wax li ma gis moom la li ma gisagul laa gën a gëm ci li ma gis l'islam noonu lañ koy gëmee bu la nee boo nekkee ab jeune ndaw ñun ñi ñëpp bi jaaw bi ngay gis nii bi may judd ndaale moo ko fi woon daa jékki-jékki damma te nag du mus a wàññi ko waat moom bu soobee yàlla du mus a wàññi ko waat day yokk rek ba mujj daj day yokk di daj ba yàlla fu ko yàlla xamale ku ko jéem a dindi da nga sonn mooy ñi ñuulal ak yooyu loolu tax dafa araam du mus a wàññeekuwaat boo xasee am ñaar fukki at mënatoo muus ba am fukki at ak juróom boo xasee am fanweeri at mënatoo muus ba am ñaar fukki at ak juróom noonu nga koy toppe di ko toppe ba màggat boo xasee màggat bay sukkootu ak yat ak yooyu ba am juróom ñaar fukki at juróom ñetti fukki at ñeent fi mënoo muusate muccat loo ndawulu loo ñeeg sa sikkim loo mën a def mënatoo nekkaat ak ndaw moom kon loolu moom xanaa yaakaar naa kenn du ci sikki sàkka ak wér ak feebar moom jërul ñu koy misaal ndax hôpital ku ko bëgg ku ci am loo ci weddi demal ci hôpital bi léegi fii jëru ngay sori sax wala nga dem ca ñay mocc wala ñay ñaan wala yeneen foo wi ñu ko di nga gis koo xam ne dañuy sama ndigg day metti wala sama tànk day metti wala nan ki wax lii moo wax lee te moom ki ko jottali moo ko jottali kon loolu tamit jëru ñu ñàkk ak am ba tey jëru luñ ciy wax bu la neexee boo génnee léegi di nga gis ku am xaalis ku am alal gis ku ñàkk ci alal gis ku ñàkk gis koo xam ne buy dugg avion lay tukkee gis koo xam ne oto lay am koo xam ne sareet lay yor am koo xam ne day dox am koo xam ne néeg ba ca kaw ñetteelu néeg juróom-ñeenteelu néeg lay fanaan ca kaw a kaw gis koo xam ni ci baas lay fanaan wala ci am mbaar loolu yaakaar naa nekk lu ñuy weddi yooyu nag dafay am solo nit ki di ko xalaat ndax lislaam li ko ëppal solo ci nit mooy xalaat bu fekkee ni da ngay doo xalaat yow lin ulul albaab alxuraan dafa wax lu bare bare loo xam danaa ñi am xel laay waxal afala tatafakkaru afala taaqiluuna afala yooyu noonu wax nga xam ne day nit ki di xalaat ñun nag daa bokk ci li ñu jàngal wala astaghfirullah daa bokk ci lu bari loo xam dañu ko ragal mooy xalaat ba tax na fi ne al imam bu waxee fii ci jumaa ji lu bees da nga gis nit ñi day mel àdduna bu tukki léegi sax ndax liñ mii noonu rek sama baay de nii la doon def sama baay de nii sama baay ay waay waaw loolu de baax na waaye nag léeg-léeg nga gis koo xam ne ma koy waxam bo wax na ko waaye gëmu ko sax nag ndax boo ko ne daa dee julli si mu naa sama baay fii de la daan jullee waaw dëgg la sa baay néegum ñax la doon fanaan yow tabax nga ko léegi sa baay amul woon ventilateur am nga ventilateur sa baay bu daan tukki day dox léegi da ngay yëg oto sa baay amul woon nangam am léegi lu tax yow sensé woo yëpp nga dem fob bi féetee yàlla rek nga bëgg a sax ci boobu kon loolu gëmuñu loolu moom mi ngi mel ni la waaj a waxoon rek alfarax ak soxlu loolu xam na ko waaye da cee misaal bu am solo mooy am jot ak ñàkk jot ñun ñëpp
koo ci jël rek damaa ñàkk jot daanaka ne léegi ñàkk jot googu ci lan lañ koy def ñàkk jot gi ndax da ngay nelaw ndax da ngay ndax am na ñoo xam ne nee na dañoo ñàkk jot waaye wax dëgg yàlla lañ tuddee ñàkk jot moom lislaam tuddewul loolu ñàkk jot ndax ñàkk jot mooy nga ne ci loo xam ni yàlla dala ciy fay yàlla da ci fay ngay xëy dem tool ngay xëy dem di liggéey yooyu ay ñàkk jot lay doon bu dee sab liggéey loolu la laaj ak yu mel noonu waaye toog nag yor sab téléphone moom yaakaar naa bokk ci ñàkk jot kon yooyu tamit yu mat a bàyyi xel la yoo xamante ne day bi ki mujj te mu tudd ko te am solo mooy dee ak dund ak dee yaakaar naa loolu moom bu njëkk néew lañ ko tudde woon waaye mën nañ ko tudde bari léegi kon bu fekkoon dictionnaire olof am na faatu néew lañ ko tudde woon mais léegi mën nañ ko tudde bari ndax bu njëkk dee gi bariwul woon boobaay hôpital amul de dara amul waaye boobu deewuñu woon daanaka ne dee gi bariwul woon daal ba tudde ko néew léegi nag jàpp naa ni ñëpp xanaa dee moom ak dund kenn weddiwu ko ndax ñu ngi nii di dund kon kenn mënu ko weddi ku faatu tamit kenn mënu ko weddi ndax koo ci ne ana sa maami maamaat wala sa maam daanaka mu la rob nañ ko foofu nag jafe-jafe bi am mooy nit ki buñ koy denc da ngay gis nit ñi ni ñuy jeexantaloo ndeysaan yërëmtalu lu ne ñu dugg ci na bi lu ne ñu dugg ci nu ñuy dugg ca waaye bu noppee day mel ni kooku loolu jeex na loolu am na xiiwal gu ci topp gu ñu fàtte mooy xiiwalu fàtte xiiwal gu mag a mag la waaye ñun boolewuñ ko ci xiiwal yi ndax bu fàtte amul woon tal toog di wax sax kenn du ko def ndax ku nekk si ñun am na bis bu métti ci yow boo xam ni boo ko fàttewul woon doo tala lekkati doo tala naanati waaye yàlla dala ko fàtteloo ngir nga mën a continuer di dund kon loolu xiiwal ci fàtte yi la bokk. loolu nag day mat xel nit ki di ko xalaat mooy tafakkur boobu mu doon Sëriñ Tuubaa bari na nit ñoo xam ni xalaat boobu ci leen àggee ci yàlla nga xam ne doo jaam lan ngay xalaat mooy la yàlla bind bi àdduna bi maa xalaqta haazaa baatilan yàlla lii nga def nii defa ko ngir caaxaan yàlla nee na àdduna bind moo ko ngir ay caaxaan buñ bëggoon a fo dana wut ñeneen kon yooyu war ngaa xam ni kon caaxaan andiwu la fi kon war ngaa ne ci ak dëgg ne ci dëgg gi nag lu yomb la mooy nga fexee xam ni man nit laa dama war a jëriñ àdduna bi damaa war a jëriñ sama bopp jëriñ àdduna bi loolu boo ko defee sa procès rek da nga dem boo tollee ci jàng nga jàng boo weesoo jàng la nga nekk nga góorgóorlu ca lu mu mën a doon rek góorgóorlu parce que lu nekk nit tedd na ci kaw so liggéey boo sa xel jàpp nit tedd na ci lu nit xeeb nit tedd na ci kon liggéey yëpp am solo li aay rek moom mooy li nga xam dafa ñàkk solo bokk na ci li nga xamante ni bu dafa safaanoog li mu doon mooy ataswif Sëñ Tuubaa niigal la ko tuddee xëy na ñun ñëpp lay dal war a jóg 6 heures dem ba 9 heures niigal bi daa am niigal bu ci nekk boo xam ne bàyyiwuñ ko xel léeg-léeg nga gis koo xam da war def tey dara naa bàyyi ba alxames bi dellusiwaat alxames bi dellusiwaatul de mbokk yi alxames bi dellusiwaat beneen alxames bees moo ñëw xam nga li wax comprendre nañ ko war a def dara naa bàyyi ba alxames bi dellusiwaat alxames bi nga ko war a def dellusiwaat beneen alxames moo dellusi bu bees la bu bees ajjuma ji dellusiwaatu de li la koy wax mooy bi muy dellusi ci la sa karaw si ki mu feeñee bi muy dellusi denc nga am soxna ci nga am ba at yi jeex ndax bi may ubbi waxtaan dama leen ni dund gi yëpp dañ ko tënk ci ay ab temps mooy li Serigne Cheikh doon wax yàlla na fay koy temps boobu nag dañ ko séddale boo xam ni ki dul xalaat du ko mën a bàyyi xel ay at da ngay dégg nit faat ñu ni ñaata at la amoon waaye bu fekkoon ay détail kat lan wala ñu xóotal ci gëstu maanoon nga ni ñaata fan la amoon parce que fan yi boo ma waxoon at yi ma wax la ñaata fan la am ma waxee at yi mën naa la wax ñaata heure la dund mën naa la wax ñaata saa la dund kon dañuy jël bu gën a yaat ni ñaata at la amoon ñun la juróom fukki at maa daytaal wala téeméeri at wala ñaata nangam at yooyu noonu li muy bari ak li muy gis ay bis dong la ay weer la ay weer yooyu li muy bari ay bis la bis yooyu li muy bari ay saa la ay waxtu la ay waxtu yooyu li muy bari ay minute la juróom ay minute la minute yooyu ay seconde la seconde ay tierce la nga dem ba détail ba jeexal ko léegi nag tuuti ngay boole mujj am lu bari mooy li seen Cheikh doo kon diñ ci mën a dégg li mu la junni nii nit ki nay fexe ba weeru koor wu nekk wala bés bu ne mu fàggu benn jikko bu baax boo léegee mu dolli beneen bu yàggee rek dafay bari ndax safaan ba noonu la de kàllaa barraana ala xulubihim alxuraan wax nee na am na ñoo xam seen xol yi dafa dee ba bu ñuy waaraate sawruñ faa toog bu ñuy waaraate dañuy gêné wu duñ ko bëgg déglu bu ñuy waaraate bu ñuy wax lu baax dañuy mel ni jàpp ni ñoom la ñuy wax nangam wax a wax loolu li ko waral alxuraan nee na seen xol yi moo lëndëm bi muy lëndëmeet na tëwul tëb lëndëm benn bis waaye daa def ab safaan tomb bu ñuul am ca mu defaat beneen safaan benn tomb bu ñuul am ca mu koy def ba yére bi daj wala ba xol ba daj mu raana nag raynul xal bi moo loola am bu ko defee xol bi daal di këskewu du déggati lu baax di bëggatul sawarul sax fu ñuy waxee lu baax du fa sawar toog kon lu ci am solo rek mooy ne ni li nga xam ne moom la ñuy wuyoo nañ koy mbubboo
sëriñ lislaam ay jullit lañ nañu fexe ba jamono bu nekk ñuy dox di wax ci mbirum lislaam wala di jéem a dox ci ab jullit lislaam mu tëje lu am solo te mooy fexe ba wax ni mooy ñett yooyu mu doon lim ni wax ni képp ku faatu ñetti mbir lañ koy jox ñetti mbir yi nag bi nga xam ne man moom laa ciy gën a taxaw mooy waladun saalihun yad'u lahu doom ju baax joo xam ne dana ko ñaanal doom ju baax joo xam ne dana ko ñaanal doom ju baax nag mënoo tëb mu wàcc ci asamaan mënoo tëb am ko noonu yàlla nag moom mën naa baaxal ku nekk waaye li ñu xam ci baax li ci ëpp ci ñi baax dañ leen a jaaral ci yoonu baax dañ leen cee jaaral nàmpatal leen ci kon loolu tamit nañ ci bàyyi xel bu baax gën a yar njaboot yi bu baax gën leen a yar bu baax baax ñaareel ba bu dee dëkk yi lañ nekk ngeen xam ni dëkk yee ak yéey bokkuñu jikko yooyu tamit nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax lépp lu sa doom def nga man ca waxal ba sonn bu weesuwul ab yar ko bu ko weesoo nga wax bu weesoo loolu nga kalaame ko jaarale ko ba keroog sa jaan di wàcc parce que ndax nit ki bu defee li man rek jaanam dafay wàcc kon mbokk yi ci yëpp ramassé loolu rek moom moo nekkoon waxtaan wi xam naa dañuy dellu sant al imam Serigne Moustapha Diène mii ngeen gis nii ak rakab ju baax si Abdou Samad Diène ñu ngi koy siyaare baax ak Serigne Dame Sourang ñu ngi leen di siyaare ñoom ñi nga xam ne agsi nañ ci jotaay bi xam naa dañuy jox imam mu ñaan wala ñu tàllal loxo imam ñaan incha allah dina jotaay yi ñëw dana yëkkati kàddoom jotal leen koy ñëpp ngeen dégg ko kon nañ tàllal loxo yi rek ñëpp ñaan su borom mooy àjjuma bii ñëw ñu fekkewaat ko ak jàmm te tal ko te man ko incha allah lii bëgg nañ ci lool yàlla bind ko ci balance yi jëf yu baax te incha allah yaakaar nañ ko lool ndax li Serigne Cheikh waxtaan lépp ci la dugg yàlla fay leen aw yiw yokk xéwal yi yokk barke yi te defal ñu tawfiq wasalaamaaleykum wa rahmatullahi min kulli ma yasu aw yadur rahmanu ya rahim antal barru ya nur ya nafiu antal hadi ya muhyan ma qabl san jadi salli bi taslimin ala khairil wara bilali wa sahbi wa kulli nawira waliya fi kulli nafa ma khada wa لي رفع يا ربنا بسورة المعون وجي لخير درر الماخون يا ربنا بحق كوثري يمن حياتي وأجور كسري يا ربنا وجي لخير كافرين بلا مضرة بحق الكافرون وارث يا بادي أنت الباهي لك